mi ak Nabou Leye ginnaaw ba nga xamante ni ay révélation yu bees amaat na ci ñeel kii di Modou Lo nga xamante ni moom dañ ko téewoon naka nga jàngatee mbir mi. waaw non am ci mbetteel rek comme sénégalais yu bëri le fait que ñuy cité ci turu Tarba Mbaye mu nekk artiste boo xamante ne jeune talent la peut-être ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal di déglu musique xam nañ ko xam nañ naka la mëne ak ni muy doxalee ci biir musique sénégalais bi bon su fekkee dañ koy tudd ci benn mbir boo xamante ne dafa amoon même pas 1 an et quelque ci ginnaaw mu nekk double meurtre boo xamante ne diggante Aziz Dabala la woon ak Wally ñu ci doon tudd Nabou Leye ba gis nga niñ ko ci tëjee woon bàyyi ko mu génn finalement ñi mujjee téye ki nga xamante ne mooy Modou Lo mais suñu demee ba ki nga xamante ne moom moo taxaw avoué ne man maa rey ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala maa rey Wally mais kooku noonu jëmm jooju su diggaatee wax na nag li tax ma def ko mooy lii ak lii moo tax mbir mi am bañ ciy tudd ku mel ne Tarba Mbaye maanaam daf lay bett tellement parce que doo woon yaakaar ne maanaam saa yu mel nii peut-être dinañ leen citer ci mbir yu mel nii mais comme que ay tuuma la rek presque comme que justice mooy leeral woo nañ ko déglu ko bàyyi ko mu bi xëy na lundi lañ koy woowaat pour defal leen confrontation moom ak Nabou Leye ak Modou Lo après dinañ xool li nga xamante ne moo ciy tukkee mais loo ci mënti dégg mooy liñ naan doomu aadama dafa lëndëm mais nit dafa lëndëm te doomu aadama kenn mënu koo comprendre te man mënuma comprendre nit ki maanaam ban niveau la mën a yegg ba tax mu mën a xalaat pour def yenn yi fii Sénégal dëkk yoon la ñaata doomu aadama la seeni le motif nekk ci téléphone jàmbur ñi xam ne diw yor na seeni le motif ñi leen di chantage ñi xam ne chantage yi mënul continuer ñu dem def plainte bu boobaa nit ki dañ koy woo saisir téléphone am mën nañoo supprimer vidéo yi ba pare teg ko ay daan peut-être yow bu fekkoon gàcce ngay bañ ci pénc mi quoi mun naa bañ a yegg quoi parce que loolu day yem sa diggante ak yow ak li nga xamante ne mooy police ak ki nga ko sekkal mais tey mënuma comprendre nit mu yor sa ay le motif malgré que jaaduwul man mënuma comprendre sax d'abord nit simple naka la mën a yoree téléphone am yor ci awree jàmbur ba pare wëlbatiku di dox ak moom loolu xelu doomu aadama pour man waru koo mën a xalaat te dafa nekk phénomène boo xamante ne dafa bëri lu muy xew Sénégal Fallou gis nga fii nii xale yu jigéen yi laay wax de xale yu jigéen yi même si ba ci xale yu góor yi bëri na ay kilifa yoo xamante ne ñi ngi fii nii nekk ay kilifa aada seeni ay le motif mi ngi ci xale yu jigéen ñi leen di santaas suba ngoon guddeeg bëccëg te mënuñoo wax mënuñoo dem fenn dafa nekk phénomène boo xamante ne dafa xew parce que gars yi dañ ciy business gisoon nañ fi kaawu Kocc Barma ak Lëg Daaw maanaam genre business boobu noonu lañ doon doxee parce que bañ nañ ko ba ñoom vidéo yi nga xamante ne dañ koy dajale vidéo yoo xamante ne ay sénégalais lañ ay d'origine sénégalais yoo xamante ne fii lañ ko defee rien que rek pour ñu ci mën di ut benn xaalis bi mais nit ki man jàpp naa ne bu fekkee xelum doomu aadama kese moo nekk ci moom war naa jomba yor vidéo jàmbur ba nga xamante ne da ko ciy wëlbatiku di ci chantage te ñun dafa am mbir boo xamante ne maanaam dañ koy banaliser maanaam nit ki da ngay yor sa téléphone nga teg ko rek doomu aadama di ko jël ko su duggee su ko jëlee lenn lay njëkk a xool sa galerie soit que mu dem xool sa WhatsApp te loolu noonu maanaam dafa bokk ci li nga xamante ne suñu borom daf ko aay bi naan wala tajassasu bu leen gëstuwante te loolu noonu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi nit ki doomu aadama waroo di ko mën a gëstu fii bëri na ñoo xamante ne seen le motif su fuitee peut-être seen téléphone lañ teg benn laps temps bu ndaw li dikk jël ko dugg ci seen biir galerie récupérer seen i photo ak yu demee noonu donte nit ki warul di mën a def lu ñaaw di ko filmer warul mën a toog loolu moom beneen débat la waaw nit ki moom ku am xelu normal warul mën a toog maanaam lépp looy def nga xamante ne moo xam mooy la wala yéen koy séq ak sa jabar wala leneen ak leneen comme que sutura nga koy defee fi nga koy defee kenn fekkiwu ko war ngaa mën a suturaal sa bopp bañ a jël téléphone di filmer sa bopp di ko garder parce que ëllëg kenn xamul luy xew mais maanaam loolu su amee nit ki tamit warul mën a toog di gëstu ci téléphone jàmbur bay am loo xamante ne da nga ko ciy jël di ko ci chantage mais maanaam bu fekkee dañ laa chantage ci loo xamante ne le motif la peut-être yow sa tur yegg na foo xamante ne su fi affaire yi génnee mën naa yàq sa àdduna soit que sa carrière mën na caa jaaree yàqu mais dafa plainte mais man mënuma comprendre nit ki yor say le motif di la chantage amuloo benn idée boo xamante ne naa ko liquider bien vrai que ñu bëri ñoo xamante ni seen i objectif bu njëkk nekkul pour rey doomu aadama mais seytaan yi dafa bëri doole mbir moom boo ko commencé bul xam fan lay mujjee te cas yu mel nii maanaam
dafa bëri ci Sénégal yi bëri na ñoo xamante ne ñi ngi vidéo yi jàmbur di ko chantage te bul xam ëllëg mën naa dem ba yegsi ci kaaw bi nga xamante ne mooy kaawu Aziz bi fi la yegsi donte au début ñëpp jàppuñu woon ne affaire yi li tax deew bi am ci ay vidéo la jógee yu demee noonu comme que dossier bi moom ñëwaat na ñi am ci ay nouveaux éléments yoo xamante ne wax nañ ba ay le motif ak tuddi ci ay Tarba Mbaye yu demee noonu bon nañu xaar rek fii ak lundi yàggatul ñu xool ba xam loo xamante ne moo ci tukkee bu fekkee li ñuy wax moo am que ne Tarba Mbaye moom moo commandité li nga xamante ne mooy meurtre bi ànd ci ak Nabou Leye bu fekkee bu boobaa yoon def li nga xamante ne moo ci def ma jeexale rek ci mbir mi parce que man dama ci déglu Pape Ndiaye bu Walf parce que man dama jàpp ne journaliste bu fekkee yow journaliste investigation nga ci wàllu justice maanaam mbir bu xewee balaa nga ciy wax rek war nga dem mën a gëstu ji quoi mais man dama déglu Pape Ndiaye maanaam bi muy wax man dama xamul boobu dafa jàpp ne yëg na ne jàpp nañ Tarba Mbaye wala yëgu ko mais moom li mu doon wax mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi parce que soo xoolee information ci TikTok bi la njëkk a génne maanaam mu jël défense su Tarba Mbaye di ko défendre dem ba naa nit ñi waruñoo yàq carrière am waruñoo mën a def lii ak lii maanaam na def plainte bu tëddee mën naa nelaw xam ne doomu Sénégal yu demee nii maanaam ci ku mel ne Pape Ndiaye en tant que journaliste te ñu xam ne meurtre fu mu amee fii nit yàgg nañoo tuumaal nit ne dafa rey nit tëj ko ci kaso bi enquête yi continuer ñi dem fii ak 1 an 2 ans ñi ki ñu jàppoon ne moo rey ñi génnee ko dem jàpp ñeneen ñoo xamante ne ñoom lañ rey te loolu Pape Ndiaye jàpp naa ne xam na ko te moom ci wàllu justice ci lay yëngu xam na dossier yu baax a baax naka lañ koy traité mais maanaam dossier boo xamante niveau élément dafa am yow en tant que journaliste boo xam ne ñu bëri dañ lay bàyyi xel man jàpp naa ne boo dee wax maanaam waruloo mën a jël défense nit ki rek donte man yéenuwuma Tarba Mbaye liñ koy tuumaal yaakaar góoma ne mu doon dëgg quoi mais c'est-à-dire balaa ngay wax demal nga gëstu ji. loolu c'était avant quoi. loolu vidéo bi c'était avant. c'était avant. waaw mais waaw kon c'était avant quoi maanaam bi nga xamante ne coow lu jug na ñu commencé ko ciy tudd mais lan moo indi affaire yi fii ñu nekk lan moo tax léegi dig ci boppam dem sa si jëli Tarba Mbaye ak affaire yi fi mu amee nga xamante ne dañ koo fekk aéroport kenn xamul da doon yéegoon affaire yi doon daw wala leneen ak leneen pour man maanaam nit ki bu fekkee da ngay bañ say wax ñi koy xoole na neen quoi maanaam war nga xool bu baax a baax li nga xamante ne mooy nga wax donte avant la ko waxoon mais man après dama ko dégluwaat peut-être vidéo bi démb laa ci soog a jot mais ma xool quoi bi ma ko dégloo ak même pas 2 heures temps ñi ne Tarba Mbaye teg nañ ko loxo laa ne non man jàpp naa ne ku mel ne Pape Ndiaye maanaam dossier yi waroon na cee demee na neen def ci comme tey samedi dimanche ñu jàpp ko. ñi jàpp ko waaw maintenant xam naa vidéo bi mi ko xam nga kon kooku noonu maanaam war naa mën a am information quoi bu fekkee journaliste la te day gëstu quoi maanaam mbir yi bu fekkee ni ñu ko ciy cité rek moom war naa mën a toog lan moo tax ñu ciy cité Pape Ndiaye est-ce que élément dossier bi amul lu bees ma dem gëstu ci balaa ma koy jëlal défense pour man boobu en tant que journaliste pour man. mais est-ce que tamit dara loolu mën na dal ñëpp loolu moom mën na dal ñëpp. mais est-ce que tamit nit ñi tudd ci nit tax na nit ki laale ci tamit. souvent nit ñi dañuy def ay révélation rek mais est-ce que en réalité justice day basé wu ci loolu. waaw mais bu fekkee ki nga xamante ne mooy moom moo assumé ne moom moo rey moom moo def révélation yi loolu moo gën a garaaw li nga xamante ne mooy journal Libération li mu ñu indil tey que ne Modou Lo moom moo taxaw raconté li nga xamante ne moom la sëkk ak Tarba Mbaye ak affaire yi ni nga xamante ne noonu la ko demee c'est-à-dire su fekkoon affaire yi dafa yem ci TikTok bi rek ak gars yi nga xamante ne ñooy wax bon kenn du ko jox benn crédibilité bi mais le fait que ki nga xamante ne moom mooy coupable bi ki nga xamante ne moom lañ jàpp ne moo rey bu taxawee ne maanaam rey bi kat dañ koo commandité te ñi ko commandité lii ak lii moo tax affaire yi am bon affaire yi day xaw a doy waar daal bon waaw dañuy ñaan rek suñu borom affaire yi mu leeral ñëpp mu leeral lépp parce que mbir la boo xamante ne xëy na soxal na sénégalais yu bëree bëri. merci beaucoup Khadim comme ni mu ko waxee révélation yi nga xamante ni kii di Modou Lo moo ko def ñeel kii di Tarba Mbaye ak Nabou Leye moo waral ñu daal di jàpp kii di Tarba Mbaye je ne sais pas gars yi dañoo jàpp ne day daw wala dawul mais comme tudd nañ ko ci ab dossier waratul génn tant que amul benn amut xàjj ak seel ak ci justice. voilà dañuy daal di demaat ci beneen point Kébé xam naa point boobu noonu daañu ci ñëwaat ci yeneen jour ndax dana gën a yaatu dañuy dem ci mbirum Baba Abdoulaye Diop xam naa point boobu la ñu daal di demaat. kii di Bawal mi nga xamante ni moom moo ko faat daat nañ koy arrêté
ginnaaw loolu itam daat nañuy xool li nga xamante ni moo di ay téléphone am moom mi di Baba Abdoulaye Mbow Abdoulaye Diop ginnaaw loolu ñu koy woowee Gelwaar ginnaaw loolu dañ ci gis ay menaces yu bare bari yoo xamante ni Kébé daat nay jóge ci gang bi nga xamante ni kii di Bawal ci la daal di bokk naka nga jàngatee loolu. bon loolu moo yees ci enquête bi xam nga kaawu Baba Abdoulaye Diop. kaa la boo xam ni tey dafa interpellé Sénégalais yu bare bari. surtout que discours yi nga xam ni en tout cas mi ngi jóg ci penc mi jamono ji nii mu am benn leader politique boo xam ni moo dugg ci maanaam langue politique muy Tahirou Sarr bi nga xam ni moom dafay woote affaire de nationaliste tey bu ñu demee ba maanaam ute gis-gis ci wàllum politique tax ñu dem ba ñu naan ay bakkan rot na ci rek loolu dama jàpp ni dafay jot maanaam ñu def benn taxaw seetlu dafay jot aussi ñu reculer surtout ki nga xam ni moom mooy tenir genre discours yooyu noonu muy Tahirou Sarr moom mu taxaw def benn introspection boo xam ni tey dafay xool naka laa mën a en tout cas systématiser ou encore peaufiner li nga xam ni moo di man sama discours yi nga xam ni maa ngi koy tenir parce que instant bi li muy dugal ci bopp yenn ci ndaw ñi ci jeunesse bi kese moom moo nekk di jur li nii te moom li muy wax nii ak li muy prôné lu ñu mën a régler la très rapidement sans ñuy nekk maanaam di ko politiser ak muy jóg parce que y a des sujets yoo xam ne ay sujets sensibles la yoo xam ni tey pour man waruñu